wala muy wax ak nit ñi ne la dama la ne digal ngeen jaamu ma jaamu leen seen borom te jaamu gi day ànd ak wéetal bu leen ko bokkaale dara. suñu borom dafa li jiitu yéen am na ñu fi ñëwoon ñoo xam ne suñu borom bind na leen pour ñu jaamu ko ñoom ñëpp bés ñëw na ñu dem ñoom ñëpp jëlee ne kon yéen ñu nekk fii yéen ñi fi nekk tey na ngeen xam ne suñu borom da leen bind ngeen jaamu ko kon na ngeen ko jaamu bañ ko bokkaale dara. te jaamu googu yaakaar na ne bu fekk seen digganteeg jaamu gi bu ngeen si doxalee li nga xam ne moo leen fegal mbugal mooy ngeen topp ndigal yàlla yi wëccu ko tereem su ngeen jëlee topp ndigal ak bàyyi tere rek daf ko dox seen diggante àddina kon di ngeen mucc si mbugal suñu borom subhanahu wa taala bu doon loo xam ne lu bëri li suñu borom di wax ak jaam yi na ngeen ma jaamu ngeen xam ne man maa leen bind na ngeen ma jaamu te bañ maa bokkaale dara. te jaamu googu nag bu leen si mën a maam lii tax diggante yéen mbugalu borom bi mooy ngeen taxaw si ay ndigalam wëttundu ay terem ngeen wëttundu ay terem rek nekk si ay ndigalam kon diggante lii tax liy óotee xeet yi nga xam ne moo ñu jiitoon nga xam ne ay mbugal yu métti wàcc na seen kaw kon baajaa yéen ngeen ci mucc kon jaam bu ne ku nekk war naa mën a góorgóorlu mucc si mbugal borom boobu. mbugal nag buñ koy wax jaam bi rek te xañ ne dajut ko wala mosu koo dal mën na ko jàppee lu oyof waaye bés boog jàkkaarloo borom bi lu tuuti si ay mbugalam bu ko tegee nga jàpp ne masuñ laa andi si àddina kon saa yi suñu borom bu tëkkoo jaam bi ne jaamu leen ma bu ngeen ma jaamu ma mbugal leen kon buñ jàpp ne mbugal moom daa doon mbugal mu oyof moo xam ne comme yi nga xam ne moo lay dal si àddina yi indi gaar-gaar yi am na yenn natt yoo xam ne bu la dal si àddina rek yow nga suur àddina kon nañu góorgóorlu bu baax di topp ndigal borom bi te bañ ko bokkaale dara te jël topp ndigal bàyyi tere dox ko si diggante moom ak àddina ndax ñu bañ a dajeek mbugalam bu waxaal si alquran ne wa ma arsalnaaka min qablika min rasuli ila nuhi ilayya annahu laa ilaha illa anna fa'buduni maanaam mosuma yónni ab yónentu boo xam ne maanaam si leen jiitoon mosuma si yónni ab yónentu bu dul ne dama ko xamal dama ko wax na ko waxal sa ñoñ ne leen ñu jaamu ma jaamu goo xam ne jaamu gu dëggu la wala nga xamal leen ne amul benn buur bu ñu jaamu ji dëgg ku dug man borom bi subhanahu wa taala ñàkk jaamu ji doon lor saa su ne da koy wax ñi leen jiitu woon dama bindoo leen ngir ñu jaamu ma dama naa ñaan digal fu ñu toll ñu jaamu ma jaamu goo xam ne jaamu gu dëgg la te bañ maa bokkaale dara waaw kon bu fekkee yaa ngi jaamu di sonn bay bëgg a dee taxul li nga jaamu di bokkaale borom bi ak keneen kon jaamu googu maanaam jaamu yàlla goo xam ne neen lay doon kon li jaamu gi di jaamu yàlla gi jëriñ jaam bi mooy jaamu bu muy jaamu te bañ ko bokkaale dara jaamu yàlla nga xam ne yàlla kenn la nga xam ne yàlla def ko bokkaale kenn. si beneen aaya mi wax yonent bi na ko wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llaha wajtanibu taaxuut fa minhum man hada allah wa minhum man haqqat alayhi dalalatu fasiru fil ardi fansuru kayfa kaana aqibatu lil mukaththibin dana ko yónni naa maanaam bépp xeet bu la jiitoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni naa fa yonent boo xam ne dama leen digal ñu topp maanaam day digal xeet woom noonu ñu jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ñu jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ñi bàyyi lépp luy maanaam jaamu leneen ñu jaamu yàlla te bàyyi lépp luy jaamu leen rek mooy ñu jaamu ay xërëm wala ñu jaamu ay seytaan si biir nit ñooñu nag am na si ñoo xam ne taw fexeel naa leen bañ topp yàlla di jaamu yàlla bañ koo bokkaale dara am na si ñoo xam ne nag yàlla ñàkk leen taw feex ba mooy yàlla wala ñuy jël jaamu yàlla du ko bokkaale leneen kon ku nekk ki ab jullit rek suñu borom bu waxee lii nga gis ne ñun am na ñu jiitoon suñu borom di wàcce ay alxuraan di ñu fàttali ñooñ te ñooñu xam ne nekkoon nañ fi bés ñëw dem neen kon ñun ku nekk war naa xam ne ñun
day ku nekk dana fa jóge dem dajale maanaam dajeeg borom bi te dajeeg nga borom boobu bu wër leen ne boo jaamoo yàlla di ko bokkaale kenam boo demee li nga fa jaamu doo ko fekk. kon war na ñaan si suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñi nga xam ne moom lañ taw fexel ñu jaamu yàlla te bañ ko bokkaale dara. gannaaw bu mu ko wax dafa am ci ñoo xam ne yàlla moo leen taw fexel ñu nekk sa yoon wu gën ba dajeeg ngërmande yàlla ak texam am ci ñoo xam ne yàlla leen seetaan ñi jaamu yàlla du ko bokkaale dara wala ñu bañ koo jaamu ba mbugale yàlla fekk leen si. kon war nañ fi ñu toll di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu si ñi nga xam ne dañ leen jaamu yàlla te bañ ko bokkaale dara te dañ leen jaamu yàlla ngir yàlla ngir yàlla dong. bokkaale nag dafa sew jaam bi yu jëf goo xam ne day rax ab bokkaale dafa yomb ñaare boo jàngut wala day setantal mën nga jëf saa su ne ngay jëf goo xam ne moo di si ay neen lay mujj. kon foo toll war nga di gëstu lan mooy pas-pas lan mooy xàq ñi nga xam ne dañ ko war a gëm suñu borom nga gëm ko gëm gu wér bu ko emale dara parce que pas-pas mooy lépp bi dox suñu diggante xéeféer ñi mooy ab pas-pas. jullit ñi day gis koo xam ne daanaka gëmul yàlla de waaye li muy def si xeeti lu baax di ko jëmale si ay mbokkam wala di ko jëmale si ay jullit kenn xamul nu mu toll. kon kooku lan moo tax du am payor gi nga xam ne moom la dig ab jullit bi wala dajee ngir mën yàlla war a gi maam ñàkk pas-pas ba pas-pas li nga ko gëm loolu war a gëm la gëmut. kon jullit bi bu fekkee ne ñaare am na si ñoo xam ne sax lottu neen si taxawee xeeti jëf yi nga xam ne dana amul njëriñ yoo xam ne day laaj xaalis wala loo xam ne day laaj dara kon nga am pas-pas bu wóor nga xam ne si jëf lu mu néew boo demee suñu borom boo demee ba yaakaar suñu borom na koo fekk. kon loolu julli bu ne war na si góorgóorlu waaw ba nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag bañ ko yónnee mu mat fukki at ak ñett mu nekk Madina mu nekk Makka daanaka baatab tawhiid la doon woote moo ñu gëm yàlla te bañ ko bokkaale dara fukki at ak ñett di woo nit ñi si ñu gëm yàlla bañ ko bokkaale dara ñu wéetal yàlla si ay wax du ko wéetal si ay jëf saa su ne bu ñu war seen diggante si borom ñu di ko taxawal maam ñu di ko taxawee te bul xool nu mu gën a rafetee wala nu mu gën a yombee dañuy xool nu mu jaadoo rek nga defee kooko. jullit ñi nag léegi lu leen sonal mooy mbir mi saa si yàlla waxee na jëf leen wala saa si yàlla waxee na wax leen maa def leen dañuy xool nu mu gën a jàppandee te ku am pas-pas dëgg boo xamee ne suñu borom subhanahu wa taala moo digle rek dañuy jël loo dugg def seen kéemtulaay kattan. suñu borom subhanahu wa taala bu yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk Madina mu nekk Makka fukki at ak ñett muy woote ak taw yoo xam ne kon tawhid du caaxaan. ñu gis ne mbir yi sax mbiri àddina yi lu mel ne tabax wala lu mel ni moom su amul fondement loo ko mën a teg du yàgg moo mutu moo abal. kon fondement bi nga xam ne mooy téye mbir yi nga xam ne lu ne mën koo si teg mooy ab tawhid bu amee sa jaamu yàlla lépp loo def rek mu néew mu bëri dana am teguwaay boo xam ne teguwaay bu dëgër boo demee suñ diggante sa borom fekk ko fa. kon jëf gi lu mu bëri naafale li mu bëri koor gi li muy sonn lu ñu war a jiital mooy tawhid am gëm yàlla gu wër di nangu dogal ñëwee nga xam ne suñu borom moo ko wàcce si yow bu yu ñëwee bu bànneex ñëwee nga xam ne suñu borom la waaye bu neexee rek nga dem yàlla bu wéetee nga nara nga caalit loolu ab julli du ko def. julli day am tawhid bu ñëw rek mu nangu fukki at ak ñett Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na di woote baat bii kon xam ne du baat ab caaxaan maanaam du baat boo xam ne baat bu oyof la si islam bu fekkoon ne ab keno la moom mooy keno bi boo ko xasee gëm nag gëm gu wóor nga am passeport bu wóor koor door a ñëw parce que fukki at ak ñett yooyu si leen door a commencé farataal julli farataal yeneen yi si des kon bu tawhid matul koor bu ñëwee wala jaamu yàlla yi ñëw tamit daanaka doo am teguwaay te dëgg jëriñ sax lii tax sa koor gi jëriñ la lii tax sa jaamu yàlla jëriñ mooy tawhid kon nañ gën a góorgóorlu si defaraat pas-pas yi yeesalaat pas bi nga xam ne benn borom moo fi am bu ñuy jaamu di jëriñ ñàkk jaamu gi lor kon nañ si góorgóorlu bu baax
ñaan suñu borom subhanahu wa taala tawfeexal ñu bokk si gaay sayyidina Muhammadin